ñu jàll ba léegi ci bindu siira téere bi ñu doon jàng rek muy Qurratul Absaar kon defe naa ñi ngi yemoon ci soxna Khadija ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu koy jël soxna waxoon fi ñu yemee woon mooy moo yàgg na ak yonent bi am na ak moom ñaar fukki at ak ñeent yàlla dogal na doomu yonent bi yépp moo leen jur yu góor yi ak yu jigéen yi ba mu des rek benn doomam bu góor muy Ibrahim def naa waxoon nañ ne kiñ daan wax Mariyatul Qibtiya mooy yaayam danañ ñëw incha allah bu ñuy indi ci yonent bi ak soxna yeeg yi ci aju njaboot gi danañ leeral Mariya ni ko yonent bi yore woon ak lan la doonoon ci yonent bi ak fan la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëloon incha allahu taala ak faatu Seydina Ibrahim summa ibnu 35 xadar binaa baytillahi isbana alxajar bi yadihi alkarimati zakiya salla alayhi baari ul bariya mu ne yonent bi al Mustafa sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamante ni am na fanweeri at ak juróom am na xew-xew bu am solo bu mu teewe woon daje woon naag Quraysh di defaraat tabaxaat kaaba gi xam ngeen ne ku gën a xóot ci siira da nga dégg xissab kaaba gi ak ñi ko mos a tabax ñëpp yenn ci borom xam-xam yi sax dañ daan wax ne loolu bokk na ci li nit war a xam war ko mokkal bunaatul kaaba damay fàttali ko rek jamono yi ñu nekk ca suñu daara ja na baax ya suñu mbokk Muhammad Buttaar ibnu Tulba al Alawi xafizahullah wa raa suñu zamil suñu mbokkum daara bokk nañ teewee dars bi ci suñu sëriñ Cheikh Ba mu gaaral fa liñ tudde bunaatul kaaba ñi ko mos a tabax ñëpp di tàmbalee ci aadama defe naa ñëwoon na ba agsi ci ñu ko mujjee salaat defe naa xajjaaj wala yu mel noonu bañ jógee ci dars ba Muhammad Buttaar moom maa ngi fàttaliku wayoon na ko way yu neex yoo xam ne mi ngi tàmbale woon ci baadal malaa'iki bana baytul xaraam aadamu thumma shisa thumma zul makaan thumma al amaaliqu fa jurhuma qusay qurayshu fi ayaami afdali lu ay ci la demee ba ne wa banil mu biiri wa fihi aman duunahu taqsiru mu xam naa xajaaj li ci way jublu kon aadama ginnaaw malaayika yi day mel malaayika yi ko njëkk a tabax aadama topp ci sa doomam ak Seydina Ibrahim topp ci amaaliq yi jurhum qusay ak Quraysh ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu ne Quraysh fi ayaami afdali lu ay mooy loolu lañ jublu nii mooy bi li nga xam ne yonent bi fekk woon nag bi nekk kon am ñaar fukki fanweer ak juróom kon bi nga xam ne yonent bi am na nee na fanweer at ak juróom fekk na Quraysh di tabaxaat kaaba gi yonent bi nekk gone du gone gu ndaw nag xam nga fanweer at ak juróom du gone daana yenondoo daana jàppale ci liggéey ba daana yenu ca dojee di ko jële ajiyaat ñoom daanañ liggéeyee nu xormu dañ daan jël seen yi daan woddoo xam nga bu njëkk wot koddaay mu amoon daan ko teg seen mbagg yi di ci teg xeer yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu loon defandoo comme noonu ñu koy defee ànd naag ñoom liggéey ba bu baax a baax booba Abu Talib bàyyi taxam boobu ma nga fa woon Abbas it ña nga fa woon nga xam ne léegi-léegi daanañ wane ne yonent bi daana bàyyi koddaay gi di ko bañ a teg ci bopp bi ñoom ñu naan ko ñu di ko soññwaat naan ko jël ko teg ko sa kaw bopp xam naa danaan moytandiku bañ a rafloo ak yooyu ala kulli xaal yonent bi fekk nañ ñu tabaxaat kaaba ga biñ defaree kaaba gi ba noppi xam ngeen ne am na ci kaaba gi lu ñuy wax xajarul aswad doj bu tedd la woo xam ne àjjana la jóge biñ noppee nag xabaayil yëpp wuute ci ne doju xajarul aswad kan moo koy delloowaat place am wuute bu bari am ci biñ tabaxee ba toll foofu kan moo ko war a jël ndax teddaayug doj wa ci ñoom kan moo ko jël delloo ko nee nañ toog nañ ñeenti guddi wala juróom wuute bari ci lool ku ne maa koy jël nee nañ àggoon na ci ba ab xeex naroon na am seen diggante ci xaram ci béréb bu tedd boobu nga xam ne daal noonu nga xam ne xaw tuuti rek ñu xeex coow li bari ci lool nee nañ nag Abu Umayya ibnul Mughira al-Makhzumi nga xam ne dañoo mujj toog ne ko kaay atte ñu pour lijjanti leen moom lañ jiital mu lijjanti leen ci li xew mu ne leen am na atte bi mu yor daal mooy nañ toog ñoom ñëpp buntu jàkka jee ku fa njëkk a génne rek nañ xam ne mooy jël doju delloo ko
yàlla dogal na nag nis tuuti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo njëkk a génne foofu ci jamono yooyu xam nga ne yonent bi al amin lañ ko daan wooyee ba mu jékki-jékki jaar ci buntu ba di génn ñoom ñëpp ñu yuuxoondu haajal amin radina haza muhammad ñi naan haajal amin radina ñi naan haza muhammad yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu ñëwee ñu wax ko liñ bëgg ne ko ñu dellool doju lañ bëgg yonent bi al amin la waaye xakim lal mbalaan mu rëy rëy jël loxoom bu tedd ba jël ci xeer wi teg ko ci digg bi woo ru'asaa'ul xabaa'il mooy kilifa yi xeet yëpp ku ci ne mën na la jàppal fenn mooy ñi ci doon wute ñëpp ba ñi ko doon xëccoo ñëpp ku ci ne mën na la jàppal fenn ñu jàppoo ko dem bañ àggee yonent bi sallallahu alayhi wasallam jël ko ci loxoom bu tedd ba delloo ko fa mu nekkoon loolu lu am solo la woon ñu bare nee nañ lii bokk na ci li nga xamante ni altine la dajeeloon xam nga ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam xew-xew yu bari altine la dajeel bi mu am fanweeri at ak juróom moo tax at mooma boo seetloo bokk yonent bi sallallahu alayhi wasallam njëkk ñuy wàcce ci moom waxyu al amin ñoom lañ ko tuddee woon al amin ngir wóolu gu mu wóolu ak baax goo xamante ni baax na ko xissa boobu la téere bi di junj fii naan su moom nu xamsin wa salaasina xadar bina abaytillahi isban al xajar bi yadihi al karimati zakiya sallallahu alayhi bari al bariya sunu sëriñ Cheikh Ba daan wax ne doj wu tedd wi yàllaa ko ñoŋal ba ne loxob kaafir du ko laal xam naa loolu bokk na ci secret yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boobu donte gone la am fanweer ak juróom lii am ci